ñaan gi nag mag ñi wax nañ ne boo ko jàngee ci aajo fokk mu faju soo ko jàngalee ku feebar fokk mu wér soo ko jàngee fekk yaa ngi ciy jafe-jafe fokk yàlla génnee la ci jafe-jafe yooyu moo xam dañ la tëj kaso moo tax kon ñi nekk ci kaso yi dañ koy jàng moo xam da nga nekk ci commerce boo xam ne dafa dem ba am ay jafe-jafe wala nga nekk ci tukki tabarakallahu am ay xat-xat ki jafe-jafe wala nga am jafe-jafe ak sa soxna wala yow soxna si yaa am jafe-jafe ak sa borom kër wala sax borom kër gi moo am jafe-jafe ak i njabootam ndax na mu bëgg njabootam meluñu ko buñ dee jàng ñaan gi yàlla daf leen di dimbali tabarakallahu ba seen aajo yooyu yàlla da koy faj rawatina ko xam ne dafa nekk ci nattu yoo xamante ni benn ay alalam mu ngi yàqu wala ay feebar yu tegu ci kawam tabarakallahu wala boog fa mu nekk sax nit ñi bëgguñu ko tabarakallahu mu ñàkk xorom lool ci ñoom soo day jàng ñaan gi nit ñi dañ lay bëgg tabarakallahu ñaan gi nag am solo lool ba nga xamante ni mag ñi dañ daan ñaaxaate di ñaax seeni njaboot ñu koy ñaan ñaan gi nag moom leen bindal noonu ci écran bi neex na mokkal ñeenti phrase rek la ñaan gi moo di bismillahi ma sha allah la yasuuqu alxayra illa allah bismillahi ma sha allah la yasrifu alsuu'a illa allah bismillahi ma sha allah ma kaana min nicmatin fa min allah bismillahi ma sha allah la hawla wala quwwata illa billah loolu mooy ñaan gi tabarakallahu kon nag bismillahi ma sha allah ngay baamtu rek ñeenti yoon bu ci nekk rek nga am loo ko booleel bu njëkk bi yaa ngi ko boole la yasuuqul xayra illa allah ma sha allah bu ñaareel bi maanaam bismillahi ma sha allah yaa ngi ko boole la yasrifu suu'a illa allah bu ñetteel bi yaa ngi ko booleeg ma kaana min nicmatin fa min allah bu ñeenteel bi yaa ngi ko booleeg la hawla wala quwwata illa billah